bismillaahi rahmaani rahiim. ñu ngi nuyu mbokki julli fu ñu mën a nekk te di leen ndokkeel di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal jullit ñëpp jàmm wér-gu-yaram te yërëm bay doole yëpp. yéen ànd ak seen mbokk sëriñ Mbàkke Aliou Jaxate ci benn enregistrement boo xam mu ngi leen koy defal di ci nafar ak yéen benn wayu wolof boo xam te ni sëriñ Bay Jaxate rahmatullahi alayhi moo ko def. di ci soññ jullit bi ngir mu bañ a sànk ak dundam ci loo xamante ni du ko jëriñ àddina du ko jëriñ alaaxira. kenn ku ne xam na ne ak dund dafa cher, dafa génjaru te nit ki ak dund li muy cher ak li muy génjaru dafa boole gàtt lool, ndax daanaka jamono ji gis ku dund téeméeri at lu jafe la. daanaka nit ñi juróom-ñaar fukki at juróom-ñett fukki at daanaka ku ci dund jamono ji gudd na fan ànd ak li xew lépp ci jamono. te kenn ku ne xam na ne même nit ki sax bu ñu doon téeméeri at ji biir téeméeri at yooyu lim ci nelaw ak lim ci dox yeneen soxla yoo xam jëmut ci lu koy may ngërëmal yàlla lu bari la. yooyu yëpp boo ko boolee ànd ak fañ jëm nga xamante ni mooy àllaaxira mu nekk dund gu sax dàkk la. te dund googu lañ fay jariñoo lépp fii ci dund àddina gi lañ koy fàggoo. loolu nag jullit boo ko war di xam te di ko nafar di ko bàyyi xel bu baax a baax. loolu dana ko dimbalee ba du sànq ak dundam ci loo xam te ni amul njariñ. Sëñ Bay Jaxate nag day dénkaane ci wolofal wii nii dénk jullit bépp rek ngir mu wattandiku sànq ak dundam ci lu amul njariñ. toog te defoo lu lay jëriñ àddina ak àllaaxira wala ngay dox te dox jëmoo ci lu lay amal njariñ àddina ak àllaaxira, rawatina loo xam te ne jëmoo ci ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. loolu daal moom la xasida gi di làmbaayoo ci tënk. loolu ab benn introduction la rek, benn muqaddima la boo xam dina woon naa ko laytaay ngir ñu xam jubluwaayu dénkaan yi ak wolofal bi. dinaa ci leeral benn baat muy wàllu yoxo mu ko waxee mooy loxo rek mag ñu daa jëfandikoo ñoom daal ñu daa wax yoxo. kon dama koy jàng rek ci maanaa ay wolof yu leer bu ko defee jàpp naa ne ku ko déglu rek da nga xam li mu wund. bisimilah. Sëñ Bay Jaxate nee na watul yoxoy neen ndaxte yoxoy neen du jur lu dul neen te bëggul ak neen. watul yoxoy neen ndaxte yoxoy neen du jur lu dul neen te bëggul ak neen. foo tollu nekkal yow di liggéeyal yàllaa ka sellal tey daw naguk neen. sa bis bu muy neen sa saa bu muy neen sag noo bu muy neen mooyul sëlëf neen. guddi bu muy neen waxtu bu muy neen am at bu muy neen weerit bu muy neen. sa bis bi gan la sa saa si gan la sa noo gi gan la te gan bëggul neen. guddi gi gan la waxtu wi gan la te at mi gan la gan aajowul neen. sa lépp gan la teral ko gan la ngir jëmmi yàlla kon doo def ak neen. bul xalamuk neen te bul waxak neen te bul def ak neen bul def nituk neen. sa moy gi tuubal samay gi santal seytaane muslul moo lay yutuk neen. sa kër gi buubal sa xol bi buubal sa cër yi buubal bul jege ak neen. sa kër na sell sa xol na sell say cër na sell li lay fegal neen. bul xëyte buuboo bul xëyte tuuboo bul xëyte laaboo njagam bëggoo neen. foo tollu buubal foo tollu tuubal foo tollu laabal mbaa nga tilim neen. waxtaane yàlla ak gaayi yàlla ak tudd yàlla dana feguk neen. waxtaane yàlla ak gaayi yàlla ak tudd yàlla dana feguk neen. tudd yu bon ya ak gaa yu bon ya ak jëf yu bon ya dana asik neen. tudd yu bon ya ak gaa yu bon ya ak jëf yu bon ya dana asik neen. ku fiy defuk neen mbaa muy waxuk neen yow bul defuk neen te bul waxuk neen. diw gaa ngi laalal diw gaa ngi niinal te ku ci niinul xasal dangay neen. diw gaa ngi laalal diw gaa ngi niinal te ku ci niinul xasal dangay niin. ku jàpp wii way te amee wii way day dal di am way ku wedd li neen. ku jàpp wii way te amee wii way day dal di am way ku wedd li neen.
bul xoole ak neen, bul geesu ak neen, te bul dox ak neen, nangay moyuk neen. Fayal sa bor yi, tuubal sa may yi, na tuubal sa moy yi la waaye kii sa may yi la def da ci jum. Fayal sa bor yi, tuubal sa moy yi, far sa ayib yi ndax nga sorek neen. Ku amee ay bor daldi amee lor, te amee ay lor moo gën a bon neen. Ku amee ay bor daldi amee lor, te amee ay lor moo gën a bon neen. te bu la kenn séen mukkati ngay neen, yow mbaate ngay téen loola di ak neen. te bu la kenn séen mukkati ngay benn, yow mbaate ngay téen loolee di ak neen. Reewande baaxul, xamadi baaxul, te faggu baaxul, yal nan bàyyik neen. Reewande baaxul, xamadi baaxul, te faggu baaxul, yal nan bàyyik neen. Ba defa def nit bay defaru nit, bay fegalu nit borog lor ak neen. Àddina day wéy, sab dund day wéy, yowit dangay wéy, bàyyil yoxoy neen. Àddina day wéy, sab dund day wéy, yowit dangay wéy, bàyyil yoxoy neen. Kuy def yoxoy neen du am lu dul neen, ngir ku jiwug neen du gis lu moy neen. Tuubal yoxoy neen, tuubal waxi neen, tuubal jëfi neen ngir bëggul ak neen. Ku tuubulug neen du am lu dul neen, du yor lu dul neen, te kenn bëggul neen. Sëriñ bi yaa ngi, nun donga yaa ngi, nun soppe yaa ngi, fegal nu ak neen. Yaa mën a fekk neen, yaa bàyyi ak neen, yaa sori ak neen, soril nu ak neen. Dolli nu dolleeti nuy may, fegal nu ay moy, fegal nu aw ay fawu ak yi neen. Sa may gi rëy na, sa tëb gi rëy na, sa ngëm gi rëy na, yow doo nitum neen. Yaa weesu jeexal, yaa weesu xaajal, kenn du la tàllal delloo yoxoy neen. noo ngi di tàllal ngir bëgg a feesal, boole nu feesal, dàqal nu ak neen. ku ne na feesal dell te jumbal, tull te géejal ba sore ak neen. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoon, wa salaamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. yal na nu yàlla musal ci wax neen ak jëf neen ak sànk sunu dund ci neen. lii mu nekkoon dénkaan li incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen a ngi ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Mbàkke Aliou Jaxate.